salaamaaleykum gay ma ñëwaat ci kawu Bambaly Seck ak Tida xale bi dama ko analyser bu baax a baax analyser Bambaly Seck bu ngeen xoolee ñaari photo yi nga xam ne moom laa leen tegal te suba ba tey nelawuma noppaluwuma fa may liggéeyee ndax analyser ba ma xoolee paxi bët yi nii xar-xar yi xóot-xóotu bët yi Bambaly la may jox ma analyser bakkat bi mu jox ma bu Bambaly ndong li ñëw ba si jëbi cuukal ba la commencé roof ko ñëw ba ci jëbi mu jox ma Bambaly bakkan bi jox ma ko te doom ji teg ak ma Penda Seck nuroo moom am na mais xam nga lan mooy problème bi sénégalais yi mooy Tida taxawàllukat la cagala moo tax Bambaly bu fekkente ne moo ko ëmbal sax du ko mën a accepter parce que da dul rafet ci imaasam parce que moom cagala koy yi ko katt ñoo bëri mais analyser naa ndong li jël jëbi yaa ngi dégg maa ko jàng tey sama bos pax bët yi nii noox bi ak bakkan bi mu jox ma Bambaly ak ma Penda Seck waaw léegi nag Bambaly doom moom doom rek la même bu fekkee yow yaa ñam amul benn problème bool xool ci cagatu gi nga xamante ni Tida caga na ko mais xoolal sa doom parce que deret dafa foor kenn xamul doom jii nii kenn xamul doom jii nii ban njariñ la mën a jural yéen tamit Tida ak famille Tida lii mënoon ngeen koo réglé ci sutura saa ngeen ko yóbbu ci média yi parce que li gën a bon moom ngeen def mooy njaaloo bàkkaar def bàkkaar ba pare loolu doyul nga siiwal sa bàkkaar weer sa bopp looloo gën a bon ci jullit loolu mënoon naa ñàkk ci seen diggante waaw mais jigéen ñi tamit lu leen waxal ñoo ko def bëgg a siiw tax na ñu joxe seen lëf yi bëgg a siiw tax na ñuy tasaare seen data yi jigéen da ngay am fulla yéen seen data yi nii abiyaas bi du yàqu seen lëf yi nii lëfu marque la abiyaas bi du yàqu portrait bi baax na raxas denc seen data yi gën a seer iPhone seen data yi gën a seer loo gis ci àdduna bi ngeen bokk ko pasaree bu demee ba caraxu duus ëpp valeur data ci kër kon lëf wàcc na ma ne samay wax du neex ca digg balaay jaar Bambaly bu dee doom bi sa doom la reconnaître ko parce que man doon naa wax mais analyse bi laa defagul woon quoi mais dama xool analyse yi ma xool bët yi nii waxuma la yaa ëmbal ba tey de mais dama ne la nuroo ngeen parce que paxu bët yi nii ndong la ba ca cuukal ba bakkat bi moom laa analyser ngeen xaw a nuroo noonu la affaire bi demee te man kulil xaq walaw kaana mu ren li ma analyser rek laay wax waaw fëralu ma Bambaly fëralu ma Tida mais Tida moom cagala loolu damaa bëgg ngeen xam ko ñi ko katt a bari ñi ko katt ñoo bëri léegi nag da dul baax ci image su Bambaly Seck pour muy accepter loolu mais pour xool loolu xoolal ne doom la te dara dafa foor waaw lii lépp alal moo leen ko yóbbee ak bëgg a siiw jigéen da ngay téye sa bokk fonk sa bopp am dignité gis nga góor bokk lu mu siiw lu mu bëri xaalis war ngaa am sa fulla sa caractère ba du làmb say ween wala sa xottu taat waxuma la ngay yaatal sa tànk di ko jox sa lëf naan ko kay dugal luy jën njaag yéenay njaag mais Bambaly bu dee doom bi sa doom la reconnaître ko parce que deret dafa fort merci beaucoup mbokk yi